Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement woote 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. waaye nag bu ñu la yónnee rek xanaa nga defal say kàddu gën koy moom moo si nekk waaye kàddu yi mat na sama sala bu baax a baax di ko jaar koy ci taxawaay ndax kenn amul ëpp bëccëg bii et comme sala moo wax ni xayawul man daal ma sala dafa ci jàpp jàpp ni moom jigéen la ni waaye dafa xam ni suñu borom wax ni maanaam ak la saa ni am bakka ni ak saa wu mu ngi te loolu la nekk ndax suñu borom comme moo wax ni kuy def jiw moom nekk fi defal borom ngeen nga ak borom tegal nga waaye kuy def jiw mu koy liggéey sama saa ci loolu la nekk kon yàlla yàlla koy yiw bi te leeral gën bi ndax jigéen bi dafa am ànd ak tëddaay làmb te di wax ne xale bi wala nit ki boo defee ci moom benn araf loolu mun na koo faj kon li ñuy mën a def rek mooy juri mooy ñu jàppale ko te mooy juri nag naan jigéen ñoom ñooy di jiitu ndax jigéen ñoom ñoo yor xale yi ñoo leen di préparé ñu ñëw te la woykat bi ma la ko waxoon rek ak mu matal sax saa ànd ak dara am ak sama fay ba la xalaat kon bu mu bëggee jàppale sama salam nañ leen jàpp ci ndongo yi bu ma xëyee wala ñoo ñëw balaa heure bi dem préparé leen sànga leen bañ set soo leen seen ay jëriñ ñëpp leen ndax dégg naa kat ñuy wax naan léegi bu ñu yoree sama ñaari doom kenn ki dem ca nasaraan ba kenn ki dem ca daara ba tey dem ca nasaraan ba ngay def moom moo koy sol bu set moo koy sol ensemble bu bopp te ngeen gànnaar bi nag nga fukk sa musóor rek topp ne waa demal rek daal di dem dafa am na suñu borom moom moo gën a bëgg set moo gën a bëgg mbaam ndax am na baax bu mel nii naan kon su ko defee sama sala lii wax suñu kàddu nag ci soxna Zeynabou Sall Abbas ci ndawi daayoo moom yëpp moom moo ñu feeral ci teew ñi nga ànd ak soxna Ramatoulaye yi ak soxna Zeynabou Ndiaye soxna sala nag ci suñu woy ñuy wax léegi rek moom moo nekk ndax li ñuy def di ndawi daara kenn mënu ko ci soxna sala fu ñuy gerte laaj ko gis moom day ñëw poosam di ñëw kon moom xam na alxuraan te ñu ngi jàppale alxuraan kon yàlla yàlla fekk ko yiw yàlla yàlla defal ko leen gën yàlla ko yàlla defal ko li bëgg ci ndaw yi yàlla may ko daara yi ñu ko barkeelu ci bis bi nee na nag bu sañoon bis bi ci am rek moom moom ñun ñoo koy def waaye nag dina mel am moom ñu ngi yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah day xam ne xale bi du daw xale bi du tàppale day xam ne xale bi kon yéen day daara yi da ngeen apporté daara yi lu am solo yi. waaw kon ba tey nag ñu ci wàllu xéwal yi macha allah bis bi nag wax dëgg yàlla de xéwle na de ma xool dafa mel ne xéwal yow yaay togg wala. maa togg waaw. fu ngeen toll. ñu ngi pare na daanaka yàq dong def. lépp macha allah. waaw na nga gisee bis bi tey. lépp bis moom bisu alxuraan la xam nga ni moom. wala alxuraan luñ ci waay def rek. kon daal ko toog nga sala. mais xale yi jàmbaar nañ xaaral ma xool aawa yi kan moo ci gën a rafet. ndeysaan kii de ngi mi wane ginnaaw. ndeysaan waaye borom bool bi da ngeen di raxas waaye fu jërul na buntu looy laaxatu mais groupe bi lan lañu ay aawa mais togg yi bu neexee aawa la wala ñaareel mais dégguma dara de mais yéen ay kii ngeen waa xaaral ma xool ndeysaan soxna si fan nga toll yow
mais soxna si togg bu neexee awal wala ñaareel. lii yii ñaareel yee fi jaar ñaareel. lii ñaareel yee fi ne de. wala aaway. aaway ay gaynde lañ bi. xaaral ma laaj aawa yu màggat yi kii de moom mi ngi naan ndox. soos ba la ñuy togg. nii la ngeen togg yéen. ubbil ko nga xool. ubbil ma xool ubbil ndeysaan. waaye soxna si moom macha allah de. gis nga ko de ñoo jàpp ci alxuraan bi rek. fan ngeen toll. xanaa fas yéene yekk añ rek di ñaan yàlla ñu fekki ko ay déwéni déwén. bu neexee aaway la wala ñaareel yi. bu neexee ñaareel yi la. non. salaamaaleykum yéen fu ngeen toll. ñun de ñoo ngi nii. sigil xool ma. neex na wala fu ñu toll. léegi nu pare incha allah. waaw magum kër gi noo gisee bis bi tey. xanaa kontaan si rek. mais col gi di li ma ci neex Baye Samba ngi muuñ rek. Baye Samba moom gisul mais añi bu neexee kan la. bu neexee ñaareeli la macha allah. bàyyi leen yéen ñëpp ngeen jox ko takkoo yi. moom wax dëgg ñaaxal ñoom dañ leen di kii rek. mais caare bu mën naa toog de. wala ngeen di wax Sala Ndiaye nag tey. tante xanaa kontaan si moom rek. di ko ñaanal suñu borom yàlla. mu guddal fanam may ko wér. mu dund ba xeeb njëriñu xale yi. si barke alxuraanul karim. ndax daal wax dëgg neex yàlla kenn mënu ko fay moom. tante moom macha allah. mention spéciale. maanaam xale yi nag lan nga leen di dénk. xanaa di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla ak jaamu yàlla rek nag ak gëm seen bopp. te xam ne fii ñu teg seen tànk buñ ko teggi foofu la. ndax alxuraan rek mooy dëgg. ban jàpp naa ne Mame Modou Niass bu dellusi woon dëkk bi day réer. di laaj ci fii fan la macha allah Mame Modou bu yeewu woon tey di macha allah dana kontaan. si barke alxuraan dana kontaan trop. ndax xale yi macha allah. lu si tuut tànk. soo waxee si alxuraan rek sunu yaram daw macha allah. yàlla nañ dund ba. bu tey bi ne li ma jàqal mooy gis na fi ay xale yoo xam ne wàcc mokkal nañu alxuraan loolu moom yaakaar naa ne doon na santaat daal. doon sant yàlla bu baax. kon nag jaajëf. kon lan ngay wax waa dëkk bi. di góorgóorlu rek te jàpp si nag te bañ bàyyi. soxna Aminta bi daal noonu nga bëgg. waaw jàpp rek. kon nag d'accord incha allah. mais toog yi nag bu neexee ba bu leen wax dara nag takkoo yi la. waaw takkoo yi la moom ñaareel yi la moom. ana moom man dama ko gisul sax moo tax vidéo bi neexagul. Ano
Wassalamu
بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إذا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتونه سحرا وأنتم تبصرون قال ربي يعلم قول السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليهدينا أرسل الأولون صدق الله العظيم لا إله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميد تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق
والنجم والشجر يسجدان
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على عرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهل بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى صدق الله العظيم. رضي الله عنه يا معشر السباعي المحباني إن كنتم تغلبين حجلا لكم تحاربوا جلدكم تحلم حقا على عمل كبير ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله الشديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولى فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير صدق الله العظيم. قال شيخ أحمد بن رضي الله عنه شيخ أحمد بن رضي الله عنه إن الذين لم يشهدوا القرآن يكف أمام من طلب دنيا ليس بعالم ولا أحد كما يشوف إليه. قال شيخ أحمد بن رضي الله عنه شيخ أحمد بن رضي الله عنه قال قياما لأن الابتلاء الذي لا ينال يسمع إلى البركات يذهب إلى العصر. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن قصص بما أوحينا إليك هذا قرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم بالساجدين قال يا بني لا تقصد رؤيك على إخواتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله العظيم.
العزيز الرحمن فارجوش بكم تدخل القرآن الكريم Sëriñ Tuuba nee na képp ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga sax ci seetantal Alxuraan karim yaa ayyuhal laziina aamanu waay yéen aljanu laa taxsabu nasiira bu leen di yokk ay danasan ndax yokk isku ay bàkkaar wala tajassasu toog leen di toogaale tuuti lan la Sëriñ Tuuba surtout faman yuriidu rizqa rahmaanu farjuh bikan tadabbur Alxuraan karim Sëriñ Tuuba nee na képp ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga sax ci seetantal Alxuraan karim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy Kajoor moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diaye